ci kàddu gi Fatima Zahra Fall. Dame Bamba Dieng Saabal. seen naataango Mame Fama Niang Saabal. Dame Diané Baye Karim Saabal. Ali Dia Saabal. mu nekkoon seen naataango Mame Fama Niang ngir Saabal. mu nekkoon seen naataango Niang Baalo Saabal. mu nekkoon liggéey bu sox Saabal tam ko. mu nekkoon seen naataango Soxna Jaara ngir Saabal. yaayu baayam Saabal. doonoon seen naataango Alioune Gaye Saabal. Mbaye Babacar Saabal. mu nekkoon seen naataango Khadija Ndiaye Saabal. mu nekkoon seen naataango Nogaye Dieng Saabal. asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi dalaat leen ak jàmm ci seen xët yëglekaay bi di Saabal.com léppam di wolof tey di àjjuma ñaar fukk ak ñetti fani kori atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak ñaar yamoo ak àjjuma ñeenti fani suwe atum ñaari junni ak ñaar fukk ak benn tolloo ko juróom fukk ak ñaari fani cooroon yéen a ngi nuy teewlu ca rajo Jàmmo FM téeméer ak juróom benn yu tombal juróom benn ca Notto Gouye Diama ak ca Daaru Muxti FM téeméer ak ñeent yu tombal ñeent xibaar yi di ci gën a fës. xibaar yi ak Mame Fama Niang. li gën a fes ci bopp xibaar yi Boy Djiné mi rëcce woon ca kasop Camp Pénal dibéer fanweeri fani mee ba léegi jàpp nañu ko ca Missirah fa jëm Tamba fekk mu yor kayiti saagam bi Birame Souleye Diop di doxalkatu Pastef xam ne na ca jotaayu faram fàcce ne seen langue gi dinañu soppi tur wi te jàpp Ousmane Sonko du tax yënguy Pastef dakk ci wàllu coronavirus bi Sénégal jotaaf na téeméer ak juróom-ñetti fukki junni ak ñeent ak juróom-ñetti téeméeri ñàkki AstraZeneca yu bawoo ci France niki ñaareelu xaaj bi jëm ci Sembu Covax bokk yi ak yeneen ñooy taxañu xibaar yi bu nu ko teg xar ñee toftal ci xibaar yi bi ci réew yeeg sañam satu faal te ci tàggat yaram yi jeexalee ko seen wëpp wi dina xeli Xaadim Bamba daaru ci xarale gi bismillah nu door xibaar yeeg ni nu ko waxee woon ca bopp ba Boy Djiné mi rëccoon ca kasop Camp Pénal jàpp nañu ko ca Missirah ak kayiti saagam bi Dame Bamba Dieng dikkal nañu ci Baye Modou Fall ñu gën koo xam ci Boy Djiné tegati nañu ko loxo ca Tamba bu nu sukkandikoo ci E-Media moom mi dawoon ca kaso ba ñu ko dencoon ca Liberté 6 ci dibeer ji weesu te ñu téye woon ko fa ab diir bu yàgg ay takk dere ko jàpp ca Missirah ak ki mu àndaloon moom mi xarañ lool ci rëccum kaso fexe woon ba lijjanti ay kayitu Gàmbi doon waaj ngir génn réew mi jëm Mali lu ñu tëggi moom ba léegi mu ngi wéy ngir xam kana jàppale Boy Djiné ci bi muy génn di daw looloo tax sax ñu téyendi wattukat ya newoon ca kaso Liberté 6 waxtu ya nga xam ne moom la Boy Djiné rëcce jëwriñu yoon wi di Malick Sall génne na yat wi ba tàmbalee raxas kaso ba doore ko ca dàq njiit la di Baye Ale Konté teg fa inspecteur Oumar Diop Dame Bamba Dieng ngir Saabal. jaajëf Dame Bamba Dieng lu gën a leer ci biir ndaw si di Dieynaba Traoré te ñu fekk ko ca Tivaouane Peulh mu faatu ca filao ya nu déglu ci ay leeral ak soxna Mame Diarra Touré. am nañu lu gën a leer ci ndaw si saabalkat yi doon wax ne moom lañu fekk ca filao ya ca Tivaouane Peulh mu faatu Dieynaba Traoré lay wuyoo tolloon ci ñaar fukki at ak juróom nekkoon nit ku xees. looloo waral L'Obs doon wax ci xibaar yi mu fesal démb ne ab tubaab la maanaam nit ku yor wirgo wu weex ndem si yàlla saa ngi dëkkoon ca Parcelles Assainies te lu toll ci ñaari fan a ngi nii gisuñu ko ba tax ñu xamle woon ne dafa réer yëgle woon nañu ko nag ci xëti Facebook yu bari ci pàttali néew bi yóbbu nañu ko ci benn raglu ginnaaw càkkuteefu takk der yu Tivaouane Peulh ngir ñu saytu lu ko rey ñoom takk der yi nag tijji nañu ci ak lu ñu to mu nekkoon seen naataango soxna Jaara Touré ngir Saabal. jaajëfal ko bu baax moom soxna Mame Diarra Touré gaagande yi am ci yoon wi limub ñiy faatu di wéy ba léegi ndax benn xale bu ay atam toll ci juróom-ñett lañu rey fee ca Mbadianeen wetu Malem Odar Xaadim Bamba Jaw démb rek la kërug wàllukatu réew mi xam le ne gàggande yi am ci yoon yi jur nañu lu toll ci ñaari téeméer ak juróom fukk ak juróom ñaari nit ñu faatu diggante weeru saawiye ak weeru suwe ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak benn bi limub ñuy faatu nag gën naa yokkaat ndax ci benn boobu rek ci ngoon si am na genn gàggande gu metti ca Mbadianeen ku ñuy wax Abdoulaye Ba toll ci juróom-ñetti at moom la ak daamaru juróom-ñaari toogu gu bàyyi ko woon Tambacounda mbëkk ak doole mu daldi faatu fa saasa bu nu sukkandikoo ci laas kii di dawal katub daamar ga nag takk der yi te nañu ko mu nekkoon seen naataango Xaadim Bamba Jaw Saabal. tey nu woyal xibaar yeeg ni nu ko waxee woon ca bopp ba Birame Souleye Diop di doxalkatu làngu ko Pastef génne kon ganuk faram fàcce
mu ci xamle ne langue gi soppi na aw turam te it ñu tëj Sonko nungu siin du tee Pastef di wéy di dox. Mor Seck Salih indi na ci ay leeral. Pastef a ngi liggéey ci gën a dëgëralug làngam ki fésal xibaar bi mooy Birame Souleye Diop mi doxalkatu làng gi ca jataayu faram-fàcce ca TFM mi ngi koy xamle ne jeexal nañu mbind mu yees ngir làng gi te bu ñu jàllalee mbind mu yees moomu turu làng gi dana soppiku di li Birame Souleye Diop wax ca jàkkaarloom ak Pam Ngagne Ndiaye bi ñu ko laajee ci xew-xew yi jural Ousmane Sonko kaso ak ñenn ci kilifa yi làng gi Birame Souleye Diop li mu tontu mooy tëj Ousmane Sonko du tee Pastef di wéyali sémbam mu nekkoon seen naataango Mor Seck Salih ngir saabal. jaajëfal ko bu baax moom Mor Seck Salih xaaju xibaar yi njëkk yi dañu koy jeexaleek coronavirus. Sénégal dina jotaat weneen yoon luy toll ci téeméer ak juróom-ñett fukki junni ak ñeent ak juróom-ñetti téeméer ñàkk yu bawoo France Linguère bu sa dikkal nañu ci. Sénégal jot na téeméeri junni ak juróom-ñett fukk ak ñeent ak juróom-ñetti téeméer ci limu ñàkk AstraZeneca muy may yu bawoo ca France ñaareelu xaaj bi ci wàllu sémbu COVAX. Sénégal bokk na ci réew yu ñu jiital ci séddalu COVAX ci li IGFM xamle. kërug caabal gi leeral na mayum ñàkk yooyu bawoo ca France te tukkee ci lëlu kopparal koom-koomi Afrique mi ñu amaloon ci fukk ak juróom-ñetti mai atum 2021 ñu xamle woon fa ne li ëpp solo fii mu ne mooy def lu ñu mën ngir daan mbas mi ak dimbali réewu Afrique yi ci wàllu googu. xam nañu li nu war ci ñoŋal ci lu yaatu ngir xeex ak coronavirus bi wala jàpp loolu mu njariñal àdduna sépp nuy def sunu kéem kàttan ngir fexe séddale gu maanu ci Afrique ci ñàkk am pàcc ak caytu wérgu yaram yu wóor teg ci njëkk yu xelu ngir taxawaay yu nu mën a àggale ci lu gaaw ci jumtukaay yu mën a xeex ak coronavirus. mu nekkoon seen naataango Linguère bu soo ngir saabal. Linguère bu sa saabal mbokk yi loolu moo tëj xaaju xibaar yi njëkk yi bu ngeen taaxirloo nu dikk ak yéen ci ñaareelu xaaju xibaar yi ginnaaw bàkk wi. jërëjëf Xaadim Bamba daaru ci xarale gi agsi nañu ci ñaareelu xaaju xibaar yi dañu koy door rek xibaar yi biti réew yi di ci ànd ak Serigne Amsatou Fall Serigne Amsatou ginnaaw ba ma la nuyoo ziar la ci àjjuma ji dalal la ci xibaar yi biti réew yi ana foo koy dooree. di la fay bu baax soxna maam Fama Niang di nuyu bokk yi topp xibaar yi ci sabal tomb.com xibaar yi biti réew yi dañu koy doore fële ca Mali. France jël na dogalub taxawal lëkkatoo ga mu doon amal ak xare bu Mali gannaaw bokk njiitu réew ma di Emmanuel Macron doon junj lu nu mel fan yi weesu. fële ca Guinée moom bañkatu FNDC bii di Omar Silla dina wuy ji yoon ca Conakry ci laaj yu bari nag yi ko toppekat bii di Mouhamed Kaba jagleeloon lu ci mel ni ndax nangu nga ni yaa yëkkatiwaat yi muy Alpha Condé am notekat la wala dinañu song moom mes di topp waxu ca dara maanaam tontuwul benn laaj yooyu toppekat bi sampal ko di fàttali itam ni toppekat bi teg na ca ni Guinée réewum wax sa xalaat la yoon wattu na ko waaye bu ku nekk mën a yëkkati kàddu yu ni mel réewu yoon dootul am ci loolu nag Omar Silla wax ne du mag ci tontu nanu jàll ci béjjante yi ci kàddoom Mouhamed Kaba sàkku na ñu téye njiital ndaw ña te tëj ko ñaari ati kaso yu amul bàyyeendi ba noppi it fayloo ko daan bu toll ci 20 fukki tam deret ci sunuy koppar ci lay kenn ci layokati Omar Silla mi xamle na ni mbir mi fayantoo la ndax li ab la waa xam taxaw temm ngir xeex ñetteelu kayu Alpha Condé mi mu bëgg a jaare ci sartu réew ma di fàttali itam ni alxames ji di ñëw di tolloog fukki fan ci weeru suwe lees di xaar àtte ba soxna maam Fama loolu moo fi gënoon a fës ci xibaar yi biti réew yi di la jaajëfal di jaajëfal bokk yi doon topp xibaar yi di leen dig daje ci seen yeneen jotaayu xibaar ndem soob na yàlla. jaajëf sëñ Amsatou Fall ci xibaar yi biti réew yi cant ak ngërëm ñeel na la léegi nu dikk ak yéen ci xibaar yi tàggat yaram yi ginnaaw bàkk wi. sabal.com xibaar yi tàggat yaram yi dañu ciy dalal Serigne Makhtar Ndaw Serigne Makhtar ginnaaw ba ma la nuyoo ziar la dalal la ci xibaar yi mel na ni xibaar yi tàggat yaram yi ci coupé nga koy dooree. asalaamaaleykum wa rahmatullah soxna maam Fama Niang noo ngi lay nuyu di nuyu ñi ñu topp ci sabal.com niki ni nga ko waxee xibaaru tàggat yaram yi dañu koy dooree ak coupé barug réewum Sénégal yi ngi waajal jongante xaritoo bi war a dox seen digganteeg samedi ëllëg ci gaaw bi waa Sénégal nag amal nañu seen ñeenteelu tàggatu démb ca fawub la joor
raw gàddu goog Sénégal jongante dabu gi nga xamante ni moo soxaloon fukk ak ñetteelu bis bi AS Pikine doon ci dajeek Tëngéej football club ndam demul ndam dikkul ku ne daa dugal sa morom benn waaye nag Tëngéej mooy mujjee di wëy di nekk njiitu raw gàddu gi. beneen jongante ñeel dabuk armenaatu raw gàdduk Sénégal soxaloon fukk ak ñeenteelu bis bi bii yoon waa Mbour a ca doon daje Mbour Petite Côte ak maanaam Jaraaf ñoo ca doon daje waaye Mbour Petite Côte daa bett Jaraaf daal di koy duma benn ci dara. nu wax ci barug réewum Sénégal gii di coupé ci suuf ñoom ginnaaw bi nga xam ne jël nañ seen jaloore def nañ jaloore ju rëy jooju ba jël jongante Afrique yi njiitu réew mi Macky Sall dina leen dalal ci ayu bis ji ñu dëgmal ginnaaw jaloore ju rëy jooju. ñaari coupékat yi Sénégal yi di Edouard Mendy ak Kalidou Koulibaly bokk nañu ci fukki coupékat yi Afrique yi gën a fees ci at mi te yëglekaay bii di France Football xamle ko. kon Kalidou Koulibaly moom ma nga ca Napoli waaye Edouard Mendy moom ma nga ca Chelsea di defi jaloore ci Chelsea bokk ngeen baal ma kon ñoom ñaar ñooy ñi nga xamante ne ñooy doomi Sénégal yi bokk ci limka googu di classement bi. nu wax ci li dox diggante jaraaf bu ndakaaru ak mbootaayum coupe Afrique di CAF waa jaraaf nag moom CAF da leen a tegi daan waaye nee nañu dinañ yóbbu mbir mi ci yoon ci fàttali jaraaf bu ndakaaru CAF da leen a tegi daan ñeel seen jongante bi doxoon seen diggante ak Coton Sport ci njeexitalu jongante la am ñenn ci waa jaraaf ñoo xamante ne dañoo songoon jongorukat bi ba ay jàppante mujj caa am tax kii di Youssouf Diall di seen ki ñu toftal ci njaatigel jaraaf ñu teg ko ay daan ci lu toll ci ñaari at yoo xamante ni du ko yëngu ci wàllu coupé. yeneen ñaari coupékat yi jaraaf itam di Albert Lamane Diène ak Mamadou Silla ñoom itam teg nañ leen ay daan ci lu toll ci juróom benn jongante yoo xamante ni duñu ko coupé ci coupe CAF. Ronald Koeman day wéy di des Barça njiitu Barça ak wóolu ba tax mu ne ko yaay wéy di nekk sunu tàggatukat waa Tottenham ñoom bëgguñoo taxalikoo ak seen coupékat bi di Son ba tax na ñaari wàll yi ñu ngi waxtaan ngir Son desaat ca Tottenham. Cristiano Ronaldo ak desam ca Juventus moom wóoragul li ko waral mooy tàggatkat bu yees bu waa Juventus nee na Cristiano Ronaldo bokkul ci palam ba tax waa Paris ñoom bëgg nañu saa Portugal bi waxtaan wi nag door na ñeel ñaari wàll yi. waa Espagne ak waa Portugal fësal nañu seen bëgg bokk ci li nga xamante ni moom mooy ñi war a maanaam amal coupe àdduna si ci atum 2020 maanaam bëgg nañoo bokk ci ñi nga xamante ni ñoo koy lootaabe ci at moomee. kon soxna Mame Fama Niang ak ñi ñu doon teewal ci Sabadotomb.com lii moo fi ruuse woon ci wàllu xibaaru tàggat yaram ñu ñaan yàlla defal leen jàmm te defal nu ko nu leen dig daje beneen yoon bu soobee yàlla ci yeneeni xibaar jërë ngeen jëf. jaajëfal ko bu baax moom Serigne Makhtar Ndaw ci xibaar yi tàggat yaram yooyu mbokk yi bala noo yëkkati jataa bi dañuy ànd ak yéen seen wëppa wii di na xel yi ginnaaw xalam gi. na xel yi dañu ciy dalal Serigne Modou Niang Serigne Modou nuyu naa la ziyaar la dalal la ci xibaar yi ana tey loo nuy andil. jërëjëf soxna Mame Fama Niang ci aajoor xibaar yi ñu ngi lay fay nuyoo bu baax waaye di nuyu mboolem waa Saabal yëpp ak ñuy topp seen xibaar Saabal yi ak seen wëpp wii di na xel yi ñu ñëw ci ñetti waat yi fi bàyyi woon muy ñoŋali ñoqali ñoŋuli daa jëm ci xeetu kuy yéeg di jàllantu lay ñoŋuli dem rek daa jëm ci xeetu yéeg di jàllantu ñoqali daa jëm ci xeetu kuy dem di jàllantu kuy tukki wala ku tàggoo fenn di jàllantu feneen ak feneen nga xam ni fii mu tàggoo woon daal yëmu fa jàll na feneen ak feneen kooku day ñoqali dem rek. bu dee ñoŋali nag daa jëm ci mbay mu jëkk waaye gerte lay doon gerte mbay mu jëkk ba nga koy jëkk a bay loolu ñoŋali la waaye soo koy bay nag dangay ñoŋarte kon waat yooyu gaañu bari tekki nañ ko ku mel ni ndonga bopp andi na ci leeral yu leer ñu ñëw ci seen waati tey muy ñàdd ci wolof dafa am ñetti xeeti ñàdd yu bokkut ñu dikkalu ñetti xeeti yépp kër gi dafa am pom ju ne ci biir ju baree bari nga dugg ci biir am na nag ñetti saytukat
waaye saytukat bu nekk ci buntu la ne muy ñetti buntu léegi boo duggee loo man di dagg ci pom loo man di jël ci pom saytukat boo jëkk a jot da ngay séddoog moom li nga war ci digg bi génne ci sa wàll benn may ko séddoo bi nag amul xaroo amul bàyyee naa la ko da ngeen di séddoo ci digg bi nga génn sa wàll benn may ko dem ci ñaara bi def ak moom noonu ñetteel bu ngeen séddoo ba nga may ko benn ngay génne kon boo duggee ñaata pom nga war a dagg acci ba gaañ na xel yi jërë ngeen jëf ay ca bokk kon na xel yi di ko jaajëfal bu baax moom Serigne Modou Niang ci wëpp wu am solo woowu di jaajëfal ñi doon teewlu xibaar yi ci Sabal Tomboucom di jaajëfal it ñu jàpp ci liggéey ba mu yemb dale ko ca bindkat ya ak ca toppkat ya ba ca dawalkat ya Sana Khadija Ndiaye moo nekkoon ci lotaabe gi yéen a ngi doon teewlu ca rajo Jàmmo FM téeméer ak juróom-benn yu tombal juróom-benn ca notaguy jama ak ca Daaru Muxti FM téeméer ak ñeent yu tombal ñeent Xaadim Bamba Daaru moo nekkoon ci xarale gi jërë ngeen jëf nu yendu ak jàmm nag des koy suuxat